يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلة. D'accord moom maa leen di la ziar bu baax. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax Feeling Dakar fi moom sama kër la xam nga Bamba moom sama frère la waaw moo tax manuma leen bañal dara. D'accord tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moom mooy Mama Diaga nekkoon nit ku baax tey mu dëddu àdduna tey nekkoon bis entraînement bu ñu gis fi sa taxawaay tey yan témoignage nga moo defal ci nga xamante ni moom mooy Mama. sunu yaay la sunu lépp la waaw sunu wéy jur la donc kenn ku ci nekk mën na ko jaal moromam ndax nit dina toll foo xamante ni ci réew da ngay nekk yaayu ñëpp da ngay nekk kilifa ñëpp donc maa ngi koy jaale Sénégal yëpp di ko jaale suma mag suma xarit Wally Ballago ak famille bi yëpp vraiment di ko ñaanal yàlla sunu mama yàlla teeru ko ci aljana yi gën a kawe yàlla na dee doon noflaayam. Alors Momo comme ni nga koy waxee nga nekk artiste Wally sa frère donc mu ñàkk papaam yàggul mu ñàkk nga xamante ne moom mooy magam jigéen tey yaayam dem dëddu tey boo amoon loo ko doon wax en tant que frère en tant que artiste lan nga xëy ñaax. jàmbaar la gaynde la te yàgg na ko wane fu nekk donc li ma koy wax du dara lu dul yàlla woyofal yéen bi ci kawam ndax moom ku ne xam ne ne jàmbaar la te kilifa la te macha allah boobu ba tey mu ngi koy attan. yàlla na ko yàlla may xolub muñ may ko frère am yëpp muy Mohamed Alioune Aïcha famille bi yëpp bu ma limee rek damay juum Babacar ak ñëpp te moom xam ngeen ne gaynde la man gaynde gi laa koy wax donc yàlla na yàlla woyofal yéen bi ci kawam yàlla na leen dëddoo jàmm yàlla yàggal sarax bi lool seen loxo jërë ngeen jëf. mais internet Feeling Dakar TV donc également bi ñu jugee fee nga xamante ne moom mooy sa cimetière Yoff dañoo jubali fii ñëw fi nga xamante ne ni moom mooy kër Mama Diaga donc nag ñu daje fekk nga xamante ne moom mooy suñu papa ñu naan ko frère gisee yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté aussi ñu daje ak moom ci kër gi duñ def rek du dul waxtaan ak moom aussi mu defal ñu témoignage ci nga xamante ni moom mooy Mama Diaga papa maa ngi leen di la ziar bu baax. waaw maa ngi lay delloo ziar di la fay di kontaan ci seen télévision bi ak neen koy liggéeyee boo gisee nag interview ci biir oto bi dina jaaxal ñu bari mais nit ñi ñoo bari waaye boo xam ne Sénégal bi yëpp déplacé wu ñëw maa ngi nii ci biir oto bi di bëgg a ñibbi depuis plus de 20 minutes ci biir oto bi mu fees ak ay nit ak ay yeneen oto ba nga xam ne mënumaa génn donc am na ñuy klaxonné si ginnaaw si la proposé pour ngeen ñëw donc ça veut tout simplement dire que Diaga Sénégal bi yëpp la woon. Diaga yaayu ñëpp la woon tantu ñëpp la woon sëru ñëpp la woon mbaax gi mu amee woon jéggi dayo ba ñëpp mu touché leen ku ci nekk dafay mel ni yow dem bi mu dem sa kër la jógee donc loolu moo indi tey gis naa fi sama naataango yu bari ñoom Yoro Ndiaye léegi laa leen gis ñoom Fallou Ndiaye ñun ñoo àndoon dem sëg ya jóge fa ñëw fii dañ koy ñaanal borom bi daal dañ koy ñaanal borom fi nu maa taxaw maa ngi bëgg a taxaw pour ngeen pare mais si ginnaaw maa ngi seen oto yaay klaxon di ñëw dañ koy ñaanal alaxira gënal ko addunaam njaboot gi fi nekk yàlla teg leen loxo sàmm leen Wally nag ñu koy jaale comme ni ko ñëpp di jaale sunu frère la sunu petit frère la tu vois sunu naataangoo la muy nit ku baax di def liggéey bi ni mu waree mais na xam ni daal Sénégal bi yëpp ñu ngi koy jaale yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. papa li nga wax am na solo bu baax a baax mais tey mbooloo bi nga gis donc ci almeer yi ñëw gisaat ko fi nga xamante ni ci kër gi également sànq ñu ngi ñëw foofu ci kër ga ñu ngi dégg ay jigéen ñi nekk ci koñ ba di jooy naan fan la ñuy jëlee dépense fan la ñuy jëlee li nga xamante ni moom mooy ay ordonnance mu nekk nit koo xamante ni ku socialoon tey perte boobu maanaam am fi nga xamante ni mën naa ni Sénégal lan lay def ci ki nga xamante ni bépp artiste bi nga xamante ni yaa ngi téye micro di waay aussi. waaw loolu dafay jàngal nit ñi àdduna
dafay jàngal nit yu bëri ne partager dafa baax dafay jàngal nit ñu bëri ñi bu ñu bokkee ñun ñëpp bokk li ñu war a bokk coono yi dana wàññeeku boo gisee ñi di jooy dépense ñi ñu ngi jooy xar ñi ñu ngi def parce que moom liñ ko seedeel xam nga nit doomu aadama bu dëddoo da nga koy seedeel li nga xam ci moom ci lu baax donc li ñëpp di seede mooy dëgg yitam yëpp moo doon doxantu ci sëg ya ñi xool ñi nga xam ne kenn mënu leen a rob xamuñu seeni mbokk wala amuñu lu ñu leen robee moom mu jël def loxoom ba ñu denc ko ci sutura ama kooku bu ko doomu aadama defee mbiru yàlla moo nekk ci moom mbaaxu yàlla moo nekk ci moom ba nga xam ne bu dëddoo ñiy jooy ça veut dire que ñi nekk fii ci kaw suuf di jooy wóor na ma ne ñi nekk ci biir suuf bi di ko jooy ñoo ëpp donc loolu yëpp nag dañuy ñaan borom bi rek li ñuy wax yàlla bu ko cat jiitu voilà fi mu nekk. waaw d'accord papa comme ni nga ko waxee Wally nekk sa frère fi ñuy tëjee rek comme ni nga ko waxee yoon bi xat naa ki demee noonu tey mu ñàkk papaam yàggul dara mu ñàkk ki nga xamante ni moom mooy magam di Momy tey mu ñàkk yaayam tey boo ko doon am loo ko doon dénk en tant que frère en tant que ndijaay lan ngay dénk ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. li ma koy dénk daal mooy bu dénk boppam borom bi parce que borom bi mooy buum di buum yi amul leneen amul keneen amul lenn luñ ciy wax lu ci bokkul borom bi mooy buum di buum yi te ñi mu gën a bëgg ñi mu gën a sopp ñi gën a baax ci kaw suuf ñoom la gën a sopp coon ñëpp xamoon nañ dimension wu mbaaxam xaju fi woon soxna Momy li ma xam ci moom jotuñu xamante mais li ma dégg ci moom liggéey rek la daan def jàppale borom këram di bugaan xamul dem xamul ñëw xamul leneen lu dul liggéey ak toppatoo këram yàlla moom na ko tey soxna si di jaaga lu baax kese la ñu mës a wax ci moom kenn suul wax ci moom lu ñaaw donc tey bu melee nii ku nekk da ngay bàyyi say te déplacé wu ñëw donc man loolu moo tax li ma amoon ci studio li ñu amoon ci concert maa ngi nekkoon ak boy Bidéew du bees ñuy arrangé wu benn concert bu ñu waroon def dimanche le 28 mais dañ ko renvoyé pour loolu donc ñu bari renvoyé nañu seen programme lépp rek pour gunge ko ci këram bu mujj yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. papa jërëjëf témoignage yi am na solo bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek suñu borom defal la ko ci barke Seydina Mohamed jërëjëf papa. يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين